ci bile dëkk dañuy wax ni Demba moo fa ëpp doole ndax nag seen dëkk boobu dafa nekk dëkk boo xam ni li leen ñëpp xamee mooy doole joo xamante ni seen waa dëkk am nañ ko waaye ànd ak li waa dëkk bi di am doole yëpp nga xam ni soo leen gisee léegi njëkk feeñ ci ñoom mooy kàttan gi nga xamante ni bu ñuy dox danga koy sentir xam ne ñii boromi kàttan lañ ànd ak loolu lépp kii di Demba ca dëkk ba moom moo fa ëpp doole ndax nag li tax ñëpp ni moom moo ëpp doole ca dëkk ba mooy kii di Demba moom mën na fekk taatu garab boo xam ni boo boole woon fukki waxambaane ngir ñu yëkkati ko dañuy am problème ngir mën ko yëkkati ngir diis gu muy diis waaye kooku di Demba nag moom bu ñëwee yëkkati ko ak naan ndox la yemale loolu taxoon na waa dëkk ba yëpp maase xam ni moom moo fa ëpp doole waaye bi Kàndu ak ci dëkk boobu li ko jaaxaloon mooy Demba li muy bëri doole moom kese moo dëkk Demba du wax ak kenn Demba duggantewut ak kenn Demba jéemul sax xamante ak kenn Demba li muy bëri doole doo ko gis mu toog bay waxtaan ak kenn ci waa dëkk ba moom daal ci boppam la nekk moom kese loolu nekkoon loo xamante ni lu jaaxal kii nga xam ni mooy Kàndu la ndax nag Kàndu doxandeem la ci dëkk bi ndax moom nag day wër di def ay tukki nemmeeku ngir wut xam-xam waaye bi mu tarpisee ci dëkk boobu gis na ni Demba mi nga xamante ni dañ ni moo ëpp doole ci dëkk ba du wax ak kenn du jëflante ak kenn loolu nekkoon lu ko jaaxal waaye nag benn bés taw bu bari doole waaye tamit ànd na ngelaw ku doy waar dafa gane si woon ci dëkk boobu ci noonu Demba nag comme moom moo ëppoon doole ci dëkk ba taxoon na mu doon def lu mu mën ak lu mu mënul ngir mën a dimbali waa dëkk boobu ci taw boobu nga xam ni moo commencé yàq dëkk ba waaye nag est-ce que doole jooju Demba am rek dina doy ngir mën a dimbali waa dëkk ba ci taw bu metti boobu ak yàqu-yàqu yooyu commencé am ca dëkk ba ba leen bëggee xam nag nu Demba di mujjee ak taw boobu ak doole ji ko yàlla dénk cliquer leen ci lien bi nekk ci premier commentaire bi ngir mën a seetaan épisode 6 histoire bi yépp te bu leen fàtte aimer abonner te partager ngir mu gën a yaatu